guddik tag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñëpp doon xaar yegsi na Kajaawu Jile Tabibul Xulum l'espoir de sa génération golden boy de la musique arabe Cheikh Baye Biteye et son troupe Rihabul Kibar ànd ak Cheikh Moussa Sokhna vous présente 5e édition nuit du prophète Mohammed paix salut sur lui samedi 5 décembre ca Jarañ Kaolack Cheikh Baye Biteye l'espoir de sa génération ma ne ko golden boy bi gars yi namoon nañu entrée yi ñaata la mu ne ma entrée gratuite la da ngeen di sant lu rafet ñëw toog ma wéyal leen ba ngeen ko tax ci l'espoir de sa génération kii la xale yi bëgg bàyyi naan ko yaafin ne samedi 5 décembre 2020 ca Jalañ Kaolack buntu kër Cheikh Moussa Sokhna ñu fas yéene wàccee Kaolack ba 0,00 degré maa ngi ca biir قد